waaw mais waaw miskin mel ni mi ngi ci gaale bi baax ndax la maa ngi fi. yaay kuul maa ngi fi waaw. waaye sa baajan ndox la def baay si noonu nag ça va. sa baajan ndox la ngeen yaay man nga wax li ngay wax soof nga de lii. yaay baax de ci gaale bi laa dëkk ci gaale bi nga dëkk n'est-ce pas waaw léegi nag. waaw maa soxla woon connaissance bi ngeen yow xawma la xamuma salaamaaleykum maaleykum salaam nga naan connaissance. ah maa bëgg nga jàll fële dégg nga. waaw xobal seen bopp nii de ngeen di def. allo sa affaire la ngeen parce que xam nga bëgg bu ma su ma batee ba nga di ma woo fa laa yema yow da ngay ñàkk fayda léegi. aluñu la misaal nga daal di koy gëm del dégloo lu weesu dee. oh mais kan moo weer tubéem fii ki nga xam ne paa bi chaque jour ci lay mer di wax ba fut day xam ne locataire mi ñoo ko fi weer mais lii moom xaaral ba paa bi ñëw rek lii moom rek moo ko mën a gisal boppam. location chaque jour ma wax waa man dégg nga maam xamul daal locataire yi yam ma rek locataire yi réew na ñaata yoon laa leen wax la leen buñ fi weer de seen tuba ji ah ana locataire yi ah wol ma leen ñëw ana ñi si des taam nga bu nu waree nga njëkk a génn ana ñi ci des wol nga ñi si des ñi tax may wax dégg nga maam tuba ji yëmba lii xanaa ay wax ji ndox ko di sabale ndox ko di sabale ngay laaj ah dégg nga maam tuba ji dëb ji xen xon ah ngeen ñëw wépp ko sama leen gi te dégg nga maam kilifa gu ne di ma seet jàkk ja laa jógee jëw fekk ngeen def seen dogal mu xeeñ mi lii nga xam lii sax boo moytu du xetu jigéen xetu góor kan moo fi weer li yéen laa waxal mu ne yow la dugg leen ci biir ngeen may xool nii kii moom ni may def bu mel ne suy ko film yow doo ci topp ci daa am nu may wax ak locataire bi comme que moo fi weer yaa ko fi weer xam nga weer ko fi nekkee tamit xamoon dama ko tere waaw weeral sax léegi waaw waxuma loolu démb bi ma daawee xanaa tawee ji nga daa man dama ko xaw a xàmmee kay moo tax ma xaw a sama réaction xaw a kii li wax lépp nga ne yaa sensé débat noonu. yow xamoon na nag yow tamit ba may wax yow yaa borom kër gi kii dama ko koy fuuxale rek ndaw si may bañ a tudd amoon dama koy fuuxale keroog li tax ma daw guddi ñëw sa néeg maa ko xam wuy ma ana yooye maam yi teggale mag ni ma def nag jaaduwul 2 mois yi ci def may naa la dewal wut ci ay cuuraay ak ay yooyu noonu yaa ngi xam nembalel sa baay daal foo ko def may doy moo ngi nii de moom laa doon waxal dégg nga maam 2 mois ngi ne xëyu ma sama xaalis ay bagage am nag nee naa ko danga koy dajale nga dem mott sa bit waxuma la dara xoolal li nga la fa wekk yaa may ma lool parce que li jaay ki ba mu ko war a génne moo yàq ki ñàkk na jom ki amul fulla dèjà amul fayda sa kanam gi may bañ a gis yow di moom yow yaa ñàkk jom ngir yàlla mënoo génn suñu vie yow lan la wax dëgg fa yàlla sama kër nag sonn nañ te yow xool yow gis naa ne yow dèjà yow benn dangaa réew yow man sax joxoo ma cër man nga xam ne sax man maa jéem a ki leen wéy joxoo ma cër wóoru këram te loolu waru ko nijaay ki danga ko war a génn kër gi nijaay day génn na dagaree ba kat taamu nga maa ñaan nag taamu nga maa ñaan waaw nijaay xam nga lan la bu ko génn parce que jigéen la comme man lu tax du génn danga koy xool si caat mi tey bu nekkoon fii ba ngeen ne ko mu nga wóoru xam nga léegi ñu baax yow de moom boo téyee cirque bi rek loo ñaan ma may wax wuy ma xam nga léegi ñu bon dañoo ëpp ñu baax xaw nga bàyyi ko ci kon baax na si ay may dégg kon nag dajaleel say bagage nga toog waaw nijaay maa ngi ci damaa xaw a sonn demal dallu ay sama bët moo yow barke rasulillahi ma ne ko yaay buub daara du dërëm xam nga nii rek laa mën a def dama koy nax moom dox la xam nga ne kër gi yaay borom dama doon siyee sa mënut a ñàkk moom wuy ma guddi yaa dégg nga dangaa rootee ko daw dégg nga maam sa mbabal mi sax ma ne ko sa mbabal mi sax xaaral ma barka ma gën la ko ràccal nii bu la neexee weeral ba weeral fu la nekk xam nga ne lii du dërëm